Assalamualaikum gaay ñu na leen dalé ak jamm ñu door xibaar yi door ko ak ñi nga xamanteni ci ñoy wa Angleterre Angleterre nak dañu wax ni match bi fa doon xew demb muy digënt Tottenham ak Liverpool dafa am erreur bi arbitre manam dañu wax ni arbitre bi demb dafa tirer ben arjo bo xamni nekul arjo ndax ki di Luis Diaz demb dafa duggal ab bit contre fu ñoy ñay di wa Tottenham waye arbitre de tous bi mom mo dal di signaler arbitre central bi dal di souffler dal ni arjo la mais sans mu dem ci VAR ba xol ko menen nenen erreur la rek ndax lolu jurna fa ciow lu maga mag fofé Angleterre ñi ciow top to wacce gu len moy wa Manchester United ki and ci ak Eric Ten Hag mi nak dafa melni ay guddem dal xamna ni mom mi ngi bëgg dal di indi ay jafé jafé ci mom de waaw ay bidiwom dal xamna ni mom fexut ren ji ndax bo xolé di defet yi mu am ni ñi ngi wax ni 1989-90 la gëjoon am 4 défait yo xamanteni ci ci ndorté nénan 1990-89 la gëjoon am lool nak ay at yu bari la buñ ci joggé dem ci ki nga xamanté moy joueur bi di Real Sociedad joueur Real Sociedad bi ak dem dafa duggal mais nim doon célébrer mom dal yemna askan yépp tax dafa japp ci omi melni Luis Suarez loolu gonay wax fetchum Suarez fi ci Sénégal man nak dama yakane day jangalé fetch wala yu mel non mel ki mom vraiment ubna sama bop bi mim fetch nak mom bu wéyé ci bip terrain di nga gis ku bayyi football di fetch ki nga xamanteni ci dem mo dimbali wa kërëm modi Lautaro Martinez mo jappalé wa Inter de Milan ndax Inter de Milan dem jox sonna na lol ci jonganté bi waaw ñi di salatena da leena teewon tic nak waye bimu duggé dal ci la lijeenti jonganté gi dal di dem ñibbi kërëm 4 bi dal leen duggal yo xamanteni ci mburu mu tang jeer la bimu ko défé dal di ñibbi wat kërëm ki di Jude Bellingham ma ngay wax ci nek ki nam fofé ci Real Madrid mune amna ci mbekté amna ci contentement bu baax ndax bëgg na club ba wa club ba bëgg nako lool nak dañuy wax ni manam bëgg bur bëgg la ko gëd way nak dafa melni mom bur bëgg nako mbokk yi ciant ak ngëram ñal na leen ñu ngeen ko né abonné di partager ya ngeen jëf.